Fonk nañ la sopp la sunu cofeel de beesu ko. Fonk nañ la sopp la sunu cofeel de beesu ko. Naaru soxna xaar fonk nañ la sopp la sunu cofeel de beesu ko. Fonk nañ la sopp la sunu cofeel de beesu ko. lay lay la la Maam Malick Musóora Mbay sunu wasila yaa nu doy. Fonk nañ la sopp la sunu cofeel de beesu ko. Maam Malick Musóora Mbay sunu wasila yaa nu doy. Fonk nañ la sopp la sunu cofeel de beesu ko. Naaru soxna xaar bu mu cofeel gi daa dëgër ay caaxaan taxul mu doon. bu mu cofeel gi daa dëgër ay caaxaan taxul mu doon. xam-xam ak dëggoo ko lal folklore xameesu ko. Maam Malick Musóora Mbay sunu wasila yaa nu doy. Fonk nañ la sopp la sunu cofeel de lay lay la la sëñ Manu Soor gërëm na la. sa baay baale ñaanaloo. sëñ Manu Soor gërëm na la. sa baay baale ñaanaloo. al amin gërëm na la. waxoo mbol yi seede ko. Maam Malick Musóora Mbay sunu wasila yaa nu doy. Fonk nañ la sopp la sunu cofeel de lay lay beesu la la Cheikh Tijaan sa xalifa baay dellu naan la jaajëfal. yal na yàlla sàmm moo lem kuy sëtti ci Maaliko. Maam Malick Musóora Mbay sunu wasila yaa nu doy. Fonk nañ la sopp la sunu cofeel de lay lay beesu la la ko. maam yaatal na tooli baay. maam dundal nga daara jee. maam yaatal na tooli baay. maam dundal nga daara jee. yal na yàlla sàmm ko dolli wér gi yokku ko. Maam Malick Musóora Mbay sunu wasila yaa nu doy. Fonk nañ la sopp la sunu cofeel de beesu ko. naaru soxna xaar foo taxaw ñu naan eske ndax xam-xam bi ne ci yow. foo taxaw ñu naan eske ndax xam-xam bi ne ci yow. say parole damay bégal fasaaxaam de beesu ko. Maam Malick Musóora Mbay sunu wasila yaa nu doy. Fonk nañ la sopp la sunu cofeel de beesu ko. naaru soxna xaar maam fulam jalaaquwul ay caaxaan du ay mbiram. pas-pasam ci diine je roy na Xaaji Maaliko. Maam Malick Musóora Mbay sunu wasila yaa ñu doy. Fonk nañ la sopp la sunu cofeel de beesu ko. naaru soxna xaar xam-xamam ak fitam ak doyloom ga yem na. xam-xamam ak fitam ak doyloom ga yem na ma. moom lay dénk kuy njaboot wóor na Xaaji Maaliko. Maam Malick Musóora Mbay sunu wasila yaa ñu doy. Fonk nañ la sopp la sunu cofeel de lay lay beesu la la ko. sëñ Mansoor dogal na la ba dëkki Njaay ca biir Kajoor. sëñ Mansoor dogal na la ba dëkki Njaay ca biir Kajoor. tool yooyee ñu meññ tey yal na yàlla yokku ko. Maam Malick Musóora Mbay sunu wasila yaa nu doy. Fonk nañ la sopp la sunu cofeel de beesu ko. naaru soxna xaar yal na yàlla sàmm Maam Malick See Musóora Mbay ay fanam fulal ko di ko fulaat lu fekke ko. Maam Malick Musóora Mbay
sunu wasila yaa nu doy fonk nañ la sopp la suñu cofeel dabe naaru soxna xaar buur bi yàlla ñoo ngi ñaan mbooleem soppe Sëñ Mansoor nga aar leen ci musiba yi aajo yeet fajal na ko Malik Mansoor Mbay sunu wasila yaa nu doy fonk nañ la sopp la suñu cofeel lay lay la la summa salaatu wa salaam ala nabi xayril anam muy doon ay ngëneel ci ñun fi ñuy way ma Maaliko muy doon ay ngëneel ci ñun fi ñuy way ma Maaliko si tajarratum antum alayhi bi rasmihi. asalaamaaleykum mbokk yi abonné leen ci suñu chaîne bii di Serigne Mamour Gassama TV abonné leen activé cloche notification bi ngir bañ a manqué benn vidéo.